الله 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 الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيوغي دينك سون باب دي لين دينك دي ديغلو يالا بو باخ نتا ديغلو يالا تاي توب اي ديغلام موي لي ني جارين تاي اك mu yoni ab yonentam muhammad ibn abdullah woluko lol niñu nak dalan ko top ndax top ko mo len ni jural sen jalen tay ak elek sen ko topul amna ñaar yef lu len meuna dal ci ñak ga top ga moy ben da ngeen dund fitna fi ci adina waye bu ngeen deme al akhirah itam mbugal amana man len dal ci ñak ga top ga rek lutax mom la yalla wolu mom la yoni ci ñun xamal ko lepp li nga xamne da lañu jarign tay ak ëlëk ta wax nañu ko yit kon su ngeen bëgge jibo ak man faaw ngeen top ko ko leen ndax ñak top yoonte bi day bijji taxiyade day bijji taxiyade bijji moy day waral taxiyade top yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bijji dem aljanna kon so beugé dem aljanna faaw nga top yonent bi sallallahu alayhi wasallam mëna dugg aljanna te jaaro ci yoonu yonent bi redd mën ta nek kon yoon bi ben la moy yalla lañuy jaam mom rek buñ ko bokal ak ken wa abdullah wala tushriku bihi shay'a waye ni ngi koy jaamo itam ci yonent bi nga koy tibbe mba du bax lutax yalla dana bo topul yonent bi fitna dana la diggal moy da nga jamm bay beug de mu nek pend buñu tan mu tassaro ci all bi du la jarign dara lolu misal rek mu ko ci genné bu leer te yomb ci yow ko dang ko meuna degg gis nga balon tukki dugg ci payas bi yek ci payas bi di tukki yalla natu la nga joom ba wacc ci sorti bo xamné waro fa wacc fitna dana la diggal moy lan da nga dawal sori pour dogo man agat ci benen sorti pourtant da ngay fay fayon nga ci bu ndeuk bi dem nga ba ca kanam nga wacc passé fi nga war na wacc nga continuer bo beugé depart il faut nga waccat ci benen sorti da ngay fayat muy ñaari payol nga depart encore fayat boy dugat ba nga ñëw ba wara gennat fayat muy ñenti payol loolu lako yobé moy njumte loolu fitna loolu fitna la jaamu yalla wor ni metti nga wor ba ngor jot ni sa koor do ci am dara parce que woré won ni yent dal woré lolou fitna genné asaga as alal ni metti liggey dimu metti nga liggey bi am sal genné asaga ñu asaga di ñu ko genné baxul nga kër kër bay bëgg dé genné ko ñu liggey yalla du ko nang parce que ñu genné baxul parce que mengu wut ak joxé ñu yent bi lolou fitna lolou fitna la kon yent bi dafa ñew pour sowé ñu ba nga xamne dañu gindi bañ mëna gindé ko ba mëna téggu ci yoon lo xamne bu ëllëgé dañ dugg aljam té yoon yenn la mo yoon yu rëdd rek ñuko yalla jox motax yalla néna wa man yuti allaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama allahu alayhim min an-nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa mune képp ku top yalla yalla lañ ci bok nga roy yonent bi ci topin wax yalla nañ ci bok mune su boba ko xé yow man yalla dina la bolé yonent yi ëlëk ci sa maqam nga yegg même bu lay tollo ni ñom wa yalla dana la yegge nga ag fofu ma nabi yi was siddiqin ñi xam dañu tegg yalla nañ ci bok was shuhada'i ak ñi martyr dal yegg ci maqam yoy والصالحين ak ñi nga xam dañoo yiw yor jikko yu bax da nga yegg fofu fofu ga yegg te lool ci royon ci bu ko mëna amé yalla na wa hasuna ulaika rafiqa ndaw andor yu bax ya rafiqa andor dem ëlëk ñi bol ak mbolo mi and ak yunité ak nabi ne sidiqina shuhada ak salihin wa hasuna ulaika rafiqa falikal fadlu min allah yalla ne lool moy ngeenal deug nit amul lu gën lool yalla ñu yalla may lool
kon mbokk yi buñu gëlem buñu gëlem nit yalla du may xel ngay gëlem mu jox la reference ba tollu yunus sallallahu alayhi wasallam ngay gëlem ta daf mi ni ngeelam te gogu nak dal nañu tay mal asaf malheureusement julli yi sa reference dootul yunus bi mo waral ñu sanku ñi sanko tay ne buñ ko jëlone comme reference diko top alkade ji ñu nek duñ ko alko choono bi ñu nek duñ ko dundu la xew palestine rek exemple la ci suñu non nga ne dañu di dur di fad di ray julli yi ne yacc yacciara lu ko andi mo ñaka top yunus bi niñ ko topam duñ yoon joxe ni duñ ñew dole ni yalla may nañu katan may nañu aral may nañu xam xam mais anduñu motax ci fitna la ñuy dund bo topul yoon tibir dund fitna sik amuti ta kon suñ bëgge mucci tay ala faaw ñu roy yoon tibir sallallahu alayhi wasallam mona kep kuma top mom yoon tibir may wax kep kuma top sama kaddu ñoom ñep lañu dem aljanna ba moy ñi baña dem ñi baña top ñu ne ko ñoo ñal la moy ñi nga xamne dina bëgg la top ñoom ñep aljanna lañu dem ba moy ñi ma bëgg la top ñima top rek ñoo dem fere waye ñima top ñoom aljanna rek lañu dem kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba sama xel yu ñep aljanna lañu dem mu ben information bu neex la kaddu ñep dem aljanna lañu dem lolu information bu neex la waye mu ah attention amna exception moy ñan moy ñi bañ ñi ma xamne dañu baña dem ñu aljanna fay baña dem ak ni mu nexé mu ne ah kay ñi ma top nangu nañ dañu dem aljanna ñi ma topul nak ñu bañ kon gis na top bu yoonte bi day andi dem aljanna ñak ge top bi day andi dem safara wal iyas billah kon leer bu mag bu mu andi nañ ci tibbu man ci leer lu tax man ag ci yalla subhanahu wa ta'ala gis na nit mënul ñak reference mën ta ñak référence muntu ñak ko gis amna idole amna kumuy top ndol wa yalla na boy ur référence na nga ur référence bo xamne fam la jëme ci man lay ñew ci man la may téro way da tay andi ci man amna ko xamne boko topé dalay yeurel dalay gëlemal ndax dula wan yoon bi ben xamuko wala xamna ko way ragalul yalla bopam lay wan wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum mune boy top na nga top ko xamne fim la jëme ci man la lo demé ci bopam dou lo demé fran ci man la lay indi nax na ngeen xamna suma ilay marji'ukum yeen ñepp ci man ngeen di téré ci ëlëk yowul qiyam lool lu mata xam la lu mata bayyi xel la tarefe yalla ñu yalla dimbalé may ñu xel mu xelu ñi mëna xalat ndax ñu mëna ay nek ay nit yu am solo sino luñu am solo aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin alhamdulillah benen bi ci wax yunus bi sallallahu alayhi wasallam nga xamne ay waxam dafa am solo dafa jël di deglu jëlen nañ ci arbad ibn sariyah mune wa asana rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idha baligha wajlat minha alqulub wa zaraqat minha alayun فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصينا فقال صلى الله عليه وسلم أوصيكم بالتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدث بدعة محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أبو داود والترمذي mom yunus sallallahu alaihi wasallam mo wax mune arbat ibn sariyah mo netali mune bes ñu yendi daf ñoo war wo xamne warate wu tang la wo xamne duguna ci sun xol yi bañu tiit bañu jaq
نتي لول خلي تيت بدي دي تورو اك رانكين دي سوتيكو ني نكو يا رسول الله يا سواراتو دي دا فمن دا نيو تاغو دا فمن دال واراتو كوي تاغو لا دا فمن تري مويس نيك ساب دانيال ميساج اك نين لو خيو جوخني بوك اي كونسي دينكو ني بوك وخالو نين مول نان لين لاك لا لين واخ ما لين ديك راغال يالا ak bu ngeen deggé wax ngeen top ko ngeen degg ko té top ko rawati na ñi leen jité ñi day am kilifa ñi day am jitt wasami wa ta'a wa in ta'amara alaykum abdu même bu dé ab jam mo sa nek sen ami mo leen jité sax na ngeen ko deggal na ngeen ko top ndax mu ne bëss ni ñew ci bëss yi ku dundu da nga gis bu wuti bu reey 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 ci xéet wi wuti gogu ñew na wala ñewul way ñew na way li xew tay ken xamul lumu wallahi ken xamul lumu lumay ko yalla yeureum li xew tay ken xamul lan la dafa mel dañu geuleum ba xamatuñu fuñuy jëm di tañex tañexi dafa mel amatuñu ay geut amatuñu ay nop amatuñu ay xol tañ am lu leer nañ lu melni alquran nga xamne nurun wa kitabum mubin lako yalla tudde leer la bu limi yar la tire bu bir la mom alquran nga am lu toll non di geuleum lu tolni alquran sar dara du sa reference lumay ay tubab ñom ngay xol fatte yonenti bi fatte alquran alkarim deug deug lol ngeulemte la wallahi lol ngeulemte la waaw lol ngeulemte la motax mu len su boba na ngeen top te na ngeen deg ta top même bu di ab jam mo len jité ndax bes dana ñew ci bes yi ko dundul da nga fekke ñun de fekke nañ ko deug deug gis nañ ju yow bu reey ci bir di ken xamul ni ñi jaamu yalla nakal ban façon jaamu yalla ken xamul dafa rax ñu ko ñar ba nga xamne ken xamatul lu muy tek te ñu bëgg yalla nangul ñuko ñu bëgg yalla valider ñuko mu ju yow lool jangale mi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ni ñi jaamu yalla fi senegal ju yow lool bidaay yi bari na sos yi bari na nga xamne lay ku jangul sax do xam fay sa texte doy tax sa tank da do xam fan ngay jaar lo xam fan nga kan ngay top lo xam kan kan moy sa reference do ko xamé ndax da ngay wax li ki wax li ki wax li ngay defé ni ki defé ni ki defé ni lo xam fo jëm bo jangul motax yalla na nga nga laaj ku xam bo xamul fas alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun waye bo da ngay bay laaj tam même bu day borom xam xam la ha laagal ko xam na ci sunna la lay tek ci yoonu yalla lay tek ay yoonu bi bu top bu laaj n'importe qui ndax wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah lutax in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusu mune ñu bëre ci aduna bi balan topé ñu sank la ak wax deug té lu ñu koy gis dé ngay gis ko xamné gidd la gidd ñu koy ab gidd qa'id té mënu lire alquran térlu iji ko fum la jëme boko topel man xam fum la jëme xana ci ngeelenti ak cyankute fa la yob billahi do ginde ko ku ferul idi beug nek gidd li la ko may moy lan man sama mam kat nit ku balon rek man forcément nit ku balay don sama mam serigne le won man forcément serigne la te jango te djubo mata yalla ngena wa in tuti akthara man fil ard ni gëna bari ci aduna wala topi ni sankal yudil luk an sabilillah lutax mo ñom in yattabi'una illa dhal ñort lañu démé wa in la yakhursun dañuy xox di dem rek xamu dara ci ni def waaw wa sil maha dana gidé sil maha dana jël aw yatam jox ko sil maha mu koy gidé lo wor na lo wor ngay yeen ñepp da nga andu ci kambu yudilluka an sabilillah kon kuy ku gidd ku ut référence da ngay set ku bax ku am xam xam ku ragal yalla nga top ko nit dana am xam xam te ragalul yalla te ku ne ku am xam xam rek da nga ragal yalla dedet nit dana fess del la xam xam bu waxe nga dalu ci suuf bu dangay alquran nga dalu ci suuf waye fek lamuy def yow jom ko def sax aka bari ci jamono legi kon bax mom ci loxol yalla nek wa anal fadl bi yadillah yutihi man yasha يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي غوي دا جوت خطا
nit dana bax lol jur dom ju bon nit dana bon lol jur dom ju bax man fadl bi yadillah may sa kon diw ko jur lol du del way bi de xolal ni mi mer rek su baxé rek wajal la su ragale yalla rek wajal la waye kuko meuna jur su baxut baxul rek ak ko meuna do du yonent jur na dom ni ko do baxul wax mo mohammed de نوح لا نوح جورنا دول يالا نكو انه عمل خير صالح فلا تسالني ما ليس لك بيا سا دوم جوج نغي واخ دو دوم دي باخ دانا سي تاي بول واخاتك مان ديم سي كوك انه عمل خير صالح بابا يوننت لا كون كاي نيت كو باخ جور لا تخو تا باخ ولا دول نكو نيت كو باخ جور رك باخ كون بوكي solo ci moy nañu jaamu yalla mom rek bañ ko bokal ken buñu bëgge dem aljanna jaamu ko nañ koy tibé ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam buñu bëgge yalla valider ko bepp xéetu jaamu yalla go def te mengu wut ak jaamu yalla ak yoonte bi yalla duko valider bama don yone xaliss sa portable so jume ci numéro bi même boko valider du acci ci man tan la jëm di wa duñu ci man parce que da nga joom kon buñu joom buñ joom yoonu yalla la mom lañuy jamm ñu ko bokkale kenn buñ bëggee mucc ni ngi koy jamm ci yoonu bi lañ koy tibbi suñ bëggee mucc suñ bëggee yalla valider ko lool moy solution bi amul benen ndax yoonu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam nit mën ta xam ci diina lu ëpp limu xam dedet ñin mënu ko gëna baaxit nit mënu ko gëna ragal yalla yitt way way lool ku ko xam war diko mëna déllu nak té mom kat molem ay jëfëm ay waxam yépp bind nañ ko même ndan lekké nim daan nané nim daan nekk ay soxnam manam viam dundem yéppam lañ tek ci tabal rien que rek bëgg ñu jup mo tax mu nangul lool né ñun ci ñun ju kën ku ñu sa bay ñi la doon def doko nangul waye mom leppam lañ tek ci kaw ñepp diko gis lutax moy reference bi nga xamne buñ ci jaaré rek jup en tout temps wu te te du wa ma al rasulillah bi xam nak jotali rek mo doon waré fam jotali na kon dem na ñoo ci dess tay liñu war moy ñi tek suñu tank fam te won tankam lool muñ ci génné assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñoo ñaan yalla subhanahu wa ta'ala defal ñu barké defal ñu xel muy xelli bañ mëna xam fu ñu tek suñu tank jëf yi ñi jëf mu niw mu bari yalla nako nang tuufal ndeku bakkar yi mu bari na lool mom wa yalla nako effacer ndax mom neena sa yow tuubé ma jéggal la dal ñu yalla jéggal bu ñu tek bu ñu jéggul dana ñaaw lool dana metti lool yalla ñu yalla xol bëti yërmandé réew mi nga xamné mom lañu dëkké yalla ci yalla def barké nako yalla barkel def fi dal def fi développement def fi njub ba ñepp gis tan bop ci rew ñiko saytu de sa kaw ya nga nan yalla baye sen xel ak sen sago te yalla jubal leen bañ mëna tek rew mi fiñ bëgg ak yalla ñu fa ag te mbolé moy yi nga xamne dana tax rew dem ci kanam yalla jox nako senegal ci ñun la dess nak legi ndax dañ ko sam ba tax rew mi ag fu mo ag lool ci ñun la dess waye mbolé xétu moy yi tax do rew ban am développement amna ci rew mi suñ delo gnaaw rek ñun la kon nañ gor gorlu ñun ñepp jappalé ñoña ci xalat xalat ak liggey ak jub ak jubal ndax rew mi mëna soppé tay fana suñ ko défé inshallah ñun ñepp dañ ci suñ bop ci at yu neew neew deew tax rew likoy may développement bokku na ci jamm ak dal dabo ndax fitna ak tat kat mu ta yoro rew kon nak neen ñepp ñaanal neen ñepp jappalé ngir yalla defal len barké ci li nga xamné ñom liñ wax en tout cas liñ wax ne mom lañ bëgg def yalla mëna leen ci dimbalé ba bañ mëna ko réaliser yalla yalla defal ñu lool imam neena dafa am ben mbokk mo xamne dafa ñew fi di sakku ndimbal dal dafa ne ci ay xat xat ak jafé jafé ak ko mëna dimbalé ngir yalla nga dimbalé ko han dafa accident te dam wa kay mu ne dafa accident te dam ko nga gërna dimbalé ak da yalla ku ci ram dam mom wa ko gërna dimbalé kon nak ko dimbalé te yalla tax yalla dama la fay inshallah yalla ko yalla safara yalla may xal mo xamne dañ ko ma dimbali ak ngir yalla
yalla man ko defal safar mom itam waaw yalla ñu defal lool kon lu ci way man nga andi ko jox ko señ babakar mi babakar si mu jox ko imam inshallah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ألف بين قلوبنا ربنا لا تجعل في قلوبنا حلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اجعل بلادنا من خير بلاد المسلمين واجعلها بلدا آمنا مطمئنا يأتيها رزقها رغدا من كل مكان وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين